M28 News. Si vous avez des vidéos, vous pouvez vidéo. Sur YouTube, tapez M28 News, abonnez, cliquez sur la cloche de notification. Mbotay mi di hikma dal dinay amal jurom ñettelu besup jappalante di ber jurom ñetti fan séwéru mai ca jumaay masalikul jinan ren ji nak luñu waxtane moy médiation sociale kiko amal di docteur Khadim Sil don ki top ci jeuwriñ bi yoré mbiru ajub makka fi ci Sénégal waxtan kat yu bari té outé bok na ci serigne cheikh Fatma Mbacké serigne Fallou Mané Mbacké mi ñu bayalé bes bi jeuwriñ makki yu fay ak imam docteur Khadim Lo mi nga xamni moy jitu mbotay mi adu nañ ci hikma liggey gi musum ngir xex ñak ak rataxal digënte yi jaarale ko ci jappalante gi war digënte julit ñi lu jégué juroomi million sédélé nañu ko ay néw di doolé ci at mi lu ëpp fukki tonu ciép juroom fukki caisse ravitaillement ak ñaar fukki caisse gendarmerie itam jox nañu ko ñenti témer ak juroomi nit yu ko yellol M28 di leen xamalé mbolo mi di yëngu ci jappalante ak sukkali réew ñi ngi ko taxawal danaka 2009 mu yeungu ci domaine yu wouté waye ñu mën ko teunk ci lo xamné dal da fay taxaw nit ñi di len dimbalé té di xex ñak association hikma domaine yi nga xamné daf ci yeungatu yu wouté la waye yi ci gëna fess ben moy lu melné azaka nga xamné ponku la ci ponku l'islam yi yalla fonk ko lol ba nga xamne dafa wax yaronte bi sallalahu alayhi wasallam sax ne ko jeulal ci sen alal sarax muy azaka bobu nga xamne du lu nit ki sax di joxe ci cio barew waye obligation la kon azaka hikma daf ci yengu nim ci yengo itam dafa bëgg gëna rationaliser gëna amal njariñ azaka ndax xam nañ ne bo génné azaka lu bare bare tesko ku ne nga jox ko lu ma dépense bisit naam dina bax waye tamit amna anam goko mëna génné fekk nit ki bëgg liggéey moyam déméwul nonu nga dimbalé ko mu liggéey wala nga taxaw ko xamné liggéeyam xawna soxé bu yaggé koku mëna génn ci ñi wara jël azaka bok ci ñi joxé azaka motax association hikma def na ci djégo yu am solo ba nga xamné sax amna ño xamné jaar nañ ci mom ba tay ñi ngi sant yalla bu baax wala mën nañu bok ci ñi génné azaka mu bok ci domaine yi ba tay lu melne waqf waqf nga xamne ci concept l'islam yi la bok moy lan moy nga fexé amal samp lo xamne da fay génné njëriñ li nak bu génné da ngay wax ne def na ko ci yoonu yalla nga xamne même bu mu fi jëgé won lolu day wey kam nga defar école ne kon nga def na ko ci yoonu yalla wala nga defar ab tabakh ne lepp lu ci jëgé def na ko ci yoonu yalla ak yu mel nonu kon waqf itam bok ci li nga xamne hikma daf ci yeungatu bok na ci lu melni mirage nga xamne momit lu am solo la niki nonu itam lu melne bok na ci mi yeungatu mom association hikma yewenal digeunte islah zatul bayn moy fexé fek digeunte bo am jafé jafé nga fexé ba rataxal mo xam ñaari nit la wala ñaari kurel wala yu mel nonu ngir teunk rek itam bok na ci xeyna formation wala nga xamne domaine yoyu ñu wax fexé ba nit ñi xam ci dara mo xam da nga leen sensibiliser taxawu leen ba lañ ci wara xam ñu xam ko ci bañu ko sosé atum 2009 ba tay mbolo mi di hikma jappalé na juni ak fanwer ak juroom benn doomi adama ci fan yu outé niki melni wergu yaram njangum alquran jaarale ko ci dimbali daara yi financement yu jëm ci ay projet ak taxawu ñu seen loxo jotul seen gannaaw ci walu dundu ci hayma lu ëpp fanwer ak juroom ñetti million hikma def nako ci new di doole yi
M28 News. Su gën bañé lén luy lan recc ci suñu ay vidéo, da ngeen di dem YouTube, taper M28 News, abonner, cliquer ci cloche de notification bi.